ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Serigne Cheikhouna Mbacké te Touba Rimini Italie Serigne Dame Leye président daïra Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul ci Rimini Italie Serigne Cheikh Kandji président association Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul te Touba Rimini Italie gannaaw ba ñu boolee kaddu yi nuyoo yu ànd ki cant ak i ñaan ak i ngërëm jiital ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ak mbooleem buntu këri njabooti Serigne Touba ak mbooleem buntu këri seexi Serigne Touba ak jëwriñi Serigne Touba yi nekk ci diaspora bi ak talibé Serigne Touba yi góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew ngir seeni pëstëf ak seeni taxawaay ci ndigal yu ñu weesu gannaaw loolu waa daayira Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul bu Touba Rimini Italie ñu ngi leen di yëgal ne ñu ngi yeesalaat seenu jaayante ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul ci alxuraanul karim ci xasidaam yu tedd yii fas yéene di ko liggéeyal te di ko jox addiya lii moo waral nag ñu yeesal seenu jaayante fas yéene fàggul Serigne Touba tool bu rëy te yaatu foofee ca Italie Touba Rimini am nañu fa suuf sa yaatuwaay ba 3 hectares yu tegal aslëf 33 188 mètres carrés ñu di leen ko jaay ñu fas ko yéene jënd nag def ko toolub Serigne Touba di fa liggéeyal Serigne Touba ci mbay am nañu yéene ci di fa bay gerte ak dugub ak mboq waaye daañu fa bay mboolem xeeti lujum yi ak mboolem xeeti furbu yi suuf sa ma nga toll ci 3 hectares yu tegal aslëf 33 188 mètres carrés lii ma waral nag ñu fas yéene jaayanteeg Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul di ci talal ab loxo nag mboolem jullit yi rawati taalibé murid yi nga xam ne Serigne Touba rek la ñu yaakaar seeni xol fees dell ak bëgg Serigne Touba seeni yitte di liggéeyal Serigne Touba ak jox addiyi Serigne Touba ñu fas yéene jënd tool bii lii moo tax ñu woote jaayante ga tool bi nag 230 000 euros moom la ñu war a jënd suuf sa fas yéene def ko toolub Serigne Touba di fa daje di fa liggéeyal Serigne Touba lii moo waral nuy woote jaayante bi jàpp nañu ko nag samedi ñaar fukki fan ci weeru décembre 2025 mu doon jaayante goo xam ne foofee la ñu ko wootee nag ci Touba Rimini Italie waaye jaayante international lay doon jaayante boobu ñu ngi koy yëgal mbooleem buntu këri njabooti Serigne Touba gi tey sàkku ci ñoom ñu jottali ko seenu njaboot ak seen jëwriñ yi nekk ci diaspora bi di ko yëgal jëwriñ yi dayri yi jëwriñ yi association sénégalais yi rawati association yi nga xam ne dañoo jaayante ngir di liggéeyal Serigne Touba ak fondation yi ak mbooleem kuréeli diine yi rawati kuréel yi nga xam ne dañoo bànqaasoo ci yoonu murid seen yitte di liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak jox addi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak tënku ci ndigali Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba kon nag bokk yi ndigal laa ngoog ci suuf saa ngoog suuf su toll ci 3 hectares yu tegal aslëf 33 188 mètres carrés moom la ñu fas yéene jënd jotoon nañoo am ñaari hectares waaye dañoo amaat yeneen ñetti hectares bu ñu ko boolee muy juróomi hectares di tolloog ponk l'islam yi ñu fas yéene jaayante jënd ko muy tollub Serigne Touba kon nag suuf saa ngi war a jar 230 000 euros ñu ngi ko war a tàmbali jaayante bi samedi ñaar fukki fan ci weeru décembre 2025 ca Touba Rimini Italie waaye ñu ngi ko yëgal taalibe yi nekk Touba Rimini Italie bokki taalibe yi nekk Sénégal bokki taalibe yi nekk Afrique bokki taalibe yi nekk Europe bokki taalibe yi nekk Australie ak Amérique ak fépp fu ab taalibe nekk wala ab jullit boo xam ne am nga xemmemte fu ànd ci liggéeyal Serigne Touba ñu ngi la ko yëgal képp ku ci bëgg ay leeral mën naa jokkoo ak Serigne Samba Gueye gannaaw indicatif bi 33 33 25 05 91 mbaa ñu jokkoo ak Serigne Abdou Karim Faye gannaaw indicatif bi 39 20 18 07 46 wala Serigne Mouhamadou Ba gannaaw indicatif bi 33 37 98 96 20 wala Serigne Cheikh Dieng gannaaw indicatif bi 33 91 31 09 86 kon ay ca murit jaayante ngir fàggul Serigne Touba tool bu nekk ca Touba Rimini Italie ñu di ko bayeele foofee ca Touba Rimini Italie lu taalibé Serigne Touba yi di woote jaayante international fas yéene jënd suuf sa jëbal ko Serigne Touba di fa ñaqal Serigne Touba kon ay ca murit ndigal laa ngi noonu ñu ngi ciy tàllal loxo nag julit yi ak taalibé yi ak xarit yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi ak wëllëre yi góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew noo nga ñaan nag am teg jàppandal te làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba saadi xob murit bu jëf ndigal na mel ne koy xare boolu yéene te sellal jëfam yebal ba day lare saadi xob murit bu jëf ndigal biram ya jëm ca kaw barke xéewalam ya mel ne waame àndandoo di taw saadi xob murit ci jëf ndigal ca lay amee ngërëm addi yak ndigal la bër ya daa saxoo ba làq ndam saadi xob murit ca yoonu bër ya lay fasoo jubal ñu ko ak ñuqi ñaqal sa ngam da koy fegal mbugal saadi xob murit dëggoog dogoog doy lu yittem ju ñaw yób jàmbaare te pëste fu lay làq cër ya ñu naw saadi xob murit na koy waral mu làq ngeen di cër gudd fan bari wër sakk sa borom fegal ko lor la qualité fait la différence